ah xam nga boo gisee Serigne Pape Malick mel ni mu mel ci kër gi parce que cofeel du jàmm xam nga cofeel bi sëñ Babacar amoon ci moom la njaboot gi yëpp mujj am ci moom ah parce que ki mu ko tudde moo tax Seydil Hadj Malick radiyallahu anhu mooy léppam ñaareel ba tudde ko ci jamono boo xam ne faydu dikkal na ko li mu doon wut ci boromam yëpp daje na loolu c'est un amour communicatif am cofeel goo xam bu ko kilifa amee ci njaboot rek day mujj wàllu ko ñëpp loolu moo ko daloon ci sëriñ Babacar Sy moo tax sëñ Ba Malick man wax naa ko bi yàlla dogalee mu amee taxawaay bi mu mujj amee taxawaay bu ñëwee da nga koy yëg ci njaboot gi da nga koy yëg ci njaboot gi parce que xam nañ ne moom moo fi des ci ku ñuy xoole góor ga boole ceeg itam ngeen baal ma il avait sa séduction aussi il avait sa séduction aussi wallaay loolu ku ne ak la la yàlla defal gis nga loolu suñ ko xamee woon noonu lu bari day defaru waaw loolu yàlla ko sédde woon njaboot gi yëpp bëgg ko sopp ko ba léegi looloo fi des ba léegi cofeel googu moo fi des ñu am ko ci moom am ko ci kilifa yëpp nag dëgg yàlla di nuyu suñu kilifa bopp yi ñi nga xam ni ñoo ŋànk tey kër Seydil Hadj Malick radiyallahu taala di ca jiital suñu bàyyi bopp di suñu lépp di Serigne Babacar Sy bu Cheikhul Hadj Mansour bu Seydil Hadj Malick mu di tey al xalifa toog ci bopp kër Seydil Hadj Malick yëpp uuf njaboot gi ak ñi mu ko bokkal nag dëgg yàlla Seydil Hadj Malick bu Cheikhul Hadj Abdoul Aziz sëñ Babacar bu Cheikhul Hadj Abdoul Aziz tabarakallah ak ña liet naa ye ca topp waaw ak réserviste yi waaw ak réserviste yi armée bu dul am réserviste baaxul am na fooy toll bu ñu la wàlluwul nga yàqu du Israël seen songo bii ñu mujj songo ak Iran pourtant bombe yaa ngay dal mais dem nañ ba xam ne li ñu bëgg soldat yi ñi ñu miin ñuy sol uniforme mënuñu ko dañu mën di mobiliser 200,000 réservistes moo tax ñun itam xam naa ngeen baal ma la sa maam Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu daan wax di wax sëñ Ba Maodo naan ko xanaa ñun ñooy gourmet yi l'islam moom maam Sidi Ahmed topp ko rek ni ko waaw xanaa ñi ñuy woy gourmet bu dee ñooy di gourmetu chrétien xanaa ñun ñooy gourmet yi l'islam parce que ñun ñëpp ay tuubeen lañu waaw waaye nun itam bu ñu nekkee gourmetu al maktoum itam baax na ci ñun tabarakallah moom nañu nangul rek waaw moom nañu nangul rek la ca des on s'en fiche et nu sant ñëpp sant télé yi sant rajo yi tabarakallah ni ko mbokk mi waxe sànq diggante tabarakallah Habiba TV ak banati nasrun min Allah wa fathun nasrun min Allah wa fathun bu mujj wa ra'ayta an-naasa bu mujj nasrullah moo jiitu fathu topp ca nit ña tooga wala ngaan ñëw tax ñaan yàlla barkeel li ngeen ci liggéey dund ci lii ba tabarakallah ay at yi gën di tane waaye itam mu dinu may kattan ñu di ko mën di def rek loolu laa ni woon ñu jotal ko mu ngi naaj waxtu waa ngi taxaw te
bés bi dafa am kilifa yi ñoo ko moom nag waaw dafa tolloog njaboot gi duñu toog fii rek nga romb leen dem waaw nga ñëw nuyoog ñoom am loo gën a feddali sa diggante ak ñoom am loo gën a fas sa diggante ak ñoom loolu la waaye bés bi du sunu bés nag waaw bésu kër Serigne Babacar la bésu kër Seydil Hadj Malick la kilifa yi ko war a waxtaanee ñoom ñooy ñëw wax njaboot gi fu ñu teg seen tànk ñun itam bu jotee ñu dem bokk koog ñoom parce que héritage commun la ndoona lu ñu bokk la ñun ñëpp bu jotee rek ñu jóg te sunu sëriñ bi ñu inspiré ci lii lu ñëw rek day seet ku mu yabal waaye bu ziyaara jotee fu waa këram yi nekk mu dajale leen ni leen dem leen fekki sëriñ Pape Malick ngeen dem ca gàmmu ga bu ziyaara jotee mu ni dem leen ngeen ànd ak sëriñ Pape Malick dem ca ziyaara ba loolu la ñu tënk moo tax lu ci jot rek kattan gi mayu ko incha allah ñu jóg dem fekke ko ñu ngi ziyaar ñëpp sant ñëpp di leen massawu ci coono yi am na yu ñu fi tudd waaye rek loola ba mu toll taxawaay ba mu laaj def nañ ko tey bisu Serigne Babacar Sy la lële dàqontewul ak lii waaye bisu Serigne Babacar Sy la ñu delloo ko cër bi di ñaan ci barkeem ci barke ki munu booleel ci barke ñu baax ñi mu am ñëpp yàlla di nu gën di defal sunu yaakaar ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi sant ñëpp waa Tilli yaa ngi nii jàlloo seen xar kanam Seydi Ismaïla ngi nii tabarakallah taxawaayam ñëpp ñu ngi koy dégg de ñëpp a ngi koy dégg waaye taxul ku ñu war rajo nag di wër di ko wax waaw ñoom oustaz imam Babacar Ka waa Kaffrine yi ñu ngi nii tabarakallah daan nañu am bés nag nu takku ànd ak ñoom waaye rëccu leen ñoom xam nañ ko ci kattanu yàlla bis bu ngeen xëyee dégg ni ñu nga ci biir pënd ba rek xam leen ne waa Kaffrine ñoo moomee tabarakallah loolu rëccu leen ani waa Bandeñ tabarakallah yéen itam noonu la bu jotee rek ñu takk ndigg li ñu jóg dem fekk leen xam ni yéen la ñu xam comme mbokki taalibe ak mbokki pas-pas loolu du yàqaluñu suñu soxla yàqaluñu suñu soxla du tere bu ñu bëggee dem ca café ya waxtaan ak ñu bëgg a waxtaan ak ñu waxtaan ak ñoom dañ koy def waaye nag bu daara ji soxla ñu xam ni lii la ñu yàlla boole ñu jóg takk suñu ndigg sant waa Gunaas ak waaw Gunaas yëpp ci la bokk Tivaouane Peulh itam ci la bokk xanaa léegi sax waa Waalo dugal xanaa léegi sax waa Waalo dugal seen bés noonu la ñun moomuñu ko yëfi bu ko seen borom programme ni ñu acce rek ñu jóg ànd ko mbokki taalibe yi dem doxi ko yal nañ ci yàlla saxal sëñ Aliou Ndiaye ngi nii tabarakallah ak suma bokk yi ñu ñëw seet si ma ca kër ga nu toogaayu mbokku taalibe waxtaanu mbokku taalibe parce que loolu ñun mooy suñu héritage loolu moom mooy suñu héritage kon nag ñu sant leen ñoom itam ñëw bi ñu fi ñëw ànd ak seeni bokki taalibe maa ngi ni jënloog xar kanam yi di fàttaliku suñu jataay ba ak ñoom incha allah ñoom Njaga Saane tabarakallah ànd ak soxna si ñëw nañu nag wanag waa ngi nii toog waa Cilli yaa ngi nii toog wallaay ñoom la ñu ko seqal waaw Cheikh kooku moom xam nga bayante bi nga leen wax ne leen mbiram ku defe ne ay affaire xamoo sax li xam dañ ko laaj ahlul bayt ñaata la ahlul bayt mu ni ñeent la dañu ko lan mu ni ana wa Hasan wa Husayn wa Ali boolewu ci Fatima boolewu ci soxnaam yi boolewu ci kenn ahlul bayt ñu ni ko ñan la mu ni ñeent la ñu ni ko ñan mu ni ana wa Hasan wa Husayn wa Ali du ca mën a boole Fatima parce que mën na yàlla mën na ko yabal mu dem ci beneen kër
te bal na ko mu dem ci kër Ali boolewu ko ci boolewu ci soxnaam lu tax parce que itam bu yàlla dogalee digganteem ak ñoom tàggali ko nag kenn ñaanu ko wato dugalu ci kenn ci ahlul bayt ñeenti ñii rek la ci tudd waaye cheikh mi nag moom la dante ba waxoon ci Salman al Farisi rek Salmanu minna Salmanu minna et interprété nañ ko bani sax loolu tax na ñu mën ko boole ci ahlul bayt waaye loolu interprétation la rek waaye nag jekk na wax ku xam Salman li mu defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jekk na surtout ku amoon gis-gis la parce que dañ ko laaj gis ni ko yow nanguwoo jël responsabilité benn responsabilité nanguwoo ko jël mu ne mu ni sow buur namp ca yomb na de mu ne waaye fer ca jafe na de sow nguur mu ni namp ca mu ni yomb na de waaye fer ca jafe na de mat naa dégg de bi ci des dañ ko may soxna mu dem di ko seeti ñoom si noomar ñu baax ñëpp di ko gunge pour mu dem ci kër ga waaye ba ñu jubee kër ga 100 mètres mun leen wàññi ko nenu ko du ñu yegg mu ne mosuma faa dem taxaw ma lu ñu mane mosuma fa dem taxaw ma lu ñu mane kon nag bàyyi leen ma man mi fa jël soxna rek ma dem lu ma fa fekk xam ne loolu laa fa fekk ñu ne ko kon bu subaa ñu xëy jël si la mu ne déedéet matu ko xam naa fu ma leen di fekk waaw pour wax la yonent bi ñi ko yàlla mayoon kenn la ñenn lañu ci jamono rek parce que ku ci laal mbiram danañ feeñal ay xeetu qualité ay xam ne loolu jar na loolu tax na yàlla boole ko ci ashaabu rasul boo defee kon ñu ngi ziar ñëpp sant ñëpp sant soxna yi nag waaw ñu sant soxna yi ngeen may ma ñu sant leen parce que tabarakallah ñi taaral jataay bi seen présence la de waaw li taaral jataay bi suñu soxna yi tabarakallah toog la moo xam ña ca toll ci di jàng moo xam ña ci toll ci amee kër moo xam ñi ci toll ci bëgg ñu wut yàlla wutal leen borom kër moo xam suñu waajur yi jigéen ñi ñu ngi nii toog tabarakallah ni ko xale bi wax maa ngi toon Cheikh Tidiane ba fàtte ni itam sunu yaay nga ne la ca gannaaw yaa xadi mbay ànd ak tabarakallah ñoom yaay ndoy tabarakallah ànd ak soxna yu baax yëpp lii lañ doon ñaan yàlla rek bu nu fi ñëwee seq ko ñun yàlla boole ci cadre pas-pas ci cadre kilifteef la ca des amuñ ci soxla franchement man ba ma ñëwee ba léegi pratiquement kenn gisuma rek lii moom sañu ma romb leen fii di doxal la neen nañu ñaan yàlla di ko fekkee at mu ne nag gën di barkeel di gën di yëkkati waaye nu di ko defee ci xaal bii rek nu préserver xaal bii rek parce que boroom loolu la dénkaane te Cheikh Tidiane Mbuub bi duma bàyyi ba fan na njaboot bi nu jëmee ci centenaire bi lan la ko wax te fekk na wax na ma ko lu ko jiitu te ñaari jataay daal laa gis sëriñ bi bii dama ko gis mu pëcc xoo bari yëfi wolof mu teggi waaye nee na ma gëstu gis ko ci saal bu yam sosuma ko ndax si li may wax seede laa mu ngi nii toog ma xam ne rek moom loolu moo ko gënal pëcc xoo bëggu ko lu teey la bëgg nan koy doxale nii rek ñooy fekkante fi nuyoo fi jàmm sant ñaanalante yàlla ñaan yiw bés bi kenn bañ ñu ci ëppale yal na yàlla fay yiw yal na yàlla sàmm allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliq waaw nuyoo naag ñoom léegi na nuyoo naag ñoom itam bàcca ngi noonu tabarakallah yal na yàlla may ñu tuuti waaw may ñu tuuti rek yeggal
kon nag ñu ñaan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة فاتحة آمين سي يا حي الله يا من صفي يلا قولي له سبحان لله رب الواجب سيد الحمد الحمد لله الحمد لله رب الواهب النعم عدمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب